salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan salaamaaleykum mbokk Yoff ñu ngi nuyu kilifa Yoff di ko njëkkee ci Chérif Mouhamadou Lamine Laye mi nga xam ne mooy porte-parole mooy xalif général des Layènes di ko wàccee ci njabootu Seydina Limamou bi yëpp di ko teg ci loxo imam Mamadou Ndoye mu wàcceel ñu ko ci Yoff gépp di ko teg ci loxo Cheikh Mansour Diouf mu wàcceel ñu ko ci njabootu Serigne Touba gépp ginnaaw loolu monsieur le sous-préfet des Almadies, monsieur le maire de la commune de Yoff, monsieur le commandant de la brigade Foire, mesdames, messieurs, chers frères et sœurs de la commune de Yoff, monsieur le président de la zone 6A, monsieur le président de la zone 6B, aujourd'hui est un jour qui restera gravé dans l'histoire de notre communauté, car aujourd'hui la jeunesse yoffoise se lève pour dire haut et fort assez d'injustice et une crise d'autorité notoire à Yoff. La suspension des navétanes de Yoff est une décision qui frappe en plein cœur notre jeunesse. Notre unité, les navétanes ne sont pas simplement des compétitions sportives. Ils sont un espace d'éducation, de fraternité, de divertissement et de cohésion sociale pour notre communauté. Nous les nageurs, nous les jeunes footballeurs, nous les basketteurs, nous, les lutteurs, nous, la jeunesse yoffoise, nous alertons et nous disons ensemble d'une seule voix non à toute décision qui prive de notre droit à l'épanouissement. Nous voulons le dire clairement et directement aux autorités compétentes. Nous ne lâcherons pas. Nous, la jeunesse yoffoise, n'acceptera jamais qu'on lui arrache ce qui fait battre son cœur. C'est pourquoi nous exigeons la reprise immédiate des navétanes de la zone 6 de Yoff avant le 1er octobre au plus tard, parce que le délai c'est le 15 octobre. Nous prendrons toutes nos responsabilités pour défendre notre cause dans l'unité, dans la discipline et la détermination. Et nous voulons que les autorités nous écoutent. D'ici le 1er, si la suspension n'est pas levée, la jeunesse de Yoff prendra ses responsabilités et nous assumerons toute autre activité qui se tient dans le périmètre communal sera arrêtée, sauf les activités religieuses. Chers frères et sœurs, nous n'accepterons pas qu'on bloque nos compétitions tout en laissant d'autres activités se dérouler dans le périmètre communal. Notre combat est juste, notre voix est légitime et notre détermination est sans faille. Yoff ne restera pas dans le silence, car la jeunesse de Yoff est debout et on est fiers de défendre notre communauté. Ensemble, chers jeunes, nous marchons vers l'essentiel avec respect et détermination. Non à la violence, oui à l'épanouissement. Merci beaucoup. Bon, tey supporters yi ñoo woote woon bi supporters yi wootee ñu invité tous les présidents d'ASC et la zone 6 man nag dama fi ñëw comme président ASC ñu invité ma supporters yi ñoo woote am seen plan d'action yoo xamante ne instant bi dañ ko taxawal plan d'action bi lenn la tey conférence de presse la woon demande li nga xamante ne mooy le sous-préfet mu def leen mu may leen audience demande le président Frey Yoff mu jóg taxaw si pour li nga xamante ne mooy sanction bi amoon depuis le 7 août ba tey jii nii le 27 septembre ñu taxaw si pour ñu teggi ko ñu mën a àggali suñuy nawetaan parce que nawetaan yi délai bi le 15 octobre lay jeex lay jeex c'est le état bu bees bi ministre des sports ne woon à partir du 15 octobre nawetaan day arrêté te ñun ñu ngi dese 15 jours yi ñu ngi si dese 4 journées yooyu la ñu bëgg ñu dindi sanction bi ñu mën a àggali suñuy nawetaan. waaw mais non booy xool sax ñun suñu nawetaan ren yi amul violence y a pas de violence dëgg. bu jëkkoon bu ñuy wax violence mooy waa ni naan dañuy taxaw fii waa daagu daan taxaw fële ñuy sànninte ay xeer boo xoolee loolu dañ na kii nii li nga xamante ne moo xew si Tongoor ak Mbengeen footballul woon Tongoor moo waroon football mais jour boobu service d'ordre am ñëwoon accident boobu du am parce que waa Tongoor dañu war a football def mobilisation ñoo APEX yi ñu ñëw ba stade bi neen service d'ordre am à leur retour ñuy ñibbi ñu jaar biir Mbengeen mënoon nañu éviter nag jaar biir Mbengeen parce que cette prochaine journée ñu wax Mbengeen la mënoon nañ jaar ci autoroute bi ñibbi wala ñu jaar géej ñibbi loolu dañ koy déplorer parce que defe naa ne incident boobu moo tax nawetaan yi
ñu suspendre ko mais incident boobu ameewul si biir heure de jeu wala ameewul si biir match bu ñu reporté moo am booy yi di ñibbi jaar biir Mbengeen moo am ay quelques cassures am 2 blessés te 2 blessés yooyu tey jii nii gis naa ne waa Mbengeen am na si boo xamante ne jël nañ ci seen i responsabilité taxawu kooku pour ñu soigner ko ñun loolu lañ fi nekkee tey bu match amee moo am accident ñun dañuy jël suñuy responsabilité ñun les dirigeants moo xam cassure toj oto la ñu fay pare-brise bi moo xam blessé la ñu jël ko dem faji ka ñu ngi xalaat football ka le matin nawetaan suba teel lañ xalaat ni jouer que si suñuy match yi nga xamante ne bu préfet bi dindee sanction bi on joue les matchs le matin match boo xamante ne dafa am enjeu rek dañ koy yóbbu suba gi loolu daal la ñuy xalaat nii pour def ko. mais booy xool xam nga ren nawetaan nee nañ la 15 octobre lay jeex boo fàttale ko ñun daan nañ jouer ba février nee naa la 4 journées moo ñu dese 4 journées préfet bi bu dindi woon sanction bi nii d'ici le 15 octobre ñu clôture mën nañ clôture avant délai bi di jeex parce que ñun avantage bi ñu am mooy dañu am ab stade boo xamante ne ñun ñoo ko moom mën nañ fa jouer heure bu ñu neex comprendre nga moo tax tey bu préfet bi dindi woon sanction bi rek dañuy ñun pour ñu organiser mat 4 journées yi ñu dese du doon problème parce que ñun suñuy élimination demi-finale direct la duñ jouer quart de finale. fii kenn mënuñu forcer dara xale yi mënuñu forcer dara parce que lu bon baax dañu am ay kilifa yu baax nañu ñaan mañ tax parce que bu tooñ amee ñoo tooñ xale yi ñoo def lu ñu warul def comprendre ba lii am dëgg yàlla ak moom parce que man bëggul neex jeune bi sox ma parce que man si jàmm laay dox dama part personne en tant que artiste dama ne yàlla defal jàmm ñaan kilifa yi dimbali ñu bàyyi gars yi football mais nag ak yaru ak dal xët fajul dara parce que loo fi xasal gars yi pare nañ ko di ñaan rek yàlla si yàlla def jàmm yàlla defal jàmm ñëpp koo xam ne Yoff ñoo bokk ndey ak baay du nuy kilifa yëpp li sama dañuy wax mooy na xale yi yaru dal ñaan si njëkk ak teranga ku fi ñaanul njëkk tamit boo si c'est conséquent te dëkk dafa am yoon parce que nawetaan mosul am fii tool yi ak lii yëpp quoi loolu laa am wax